أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وكينو نgi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen baal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko di ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boole nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xaddiisu bis bi mu di xaddiisul yawmi ni ki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an jaabirin radiyallahu anhu qaal sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul inna bayna arrajuli wa bayna alshirki walkufr tarku alsolaa rawahu muslim jaabir yàlla na yàlla dolli ko ngaram nee na dégg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yonent bi wax ne inna bayna arrajuli naka diggante waaye te muy ab jullit moo xam góor wala jigéen wa bayna shirki ak diggante bokkaale wal kufr ak weddi tarku salaati moo di bàyyi jullit bi góor la wala jigéen limite ba nga xam ne moo dox ci digganteem bokkaale digganteem ak ku weddi doon ab yeefar loole moo di bàyyi julli xam ne kon jamono boo xamee ne julli bi bàyyi na julli rek wala bàyyi na julli waa na bàyyi xel ne ma ngay tàbbi ci ak weddi ma ngay doon ab yeefar ok kon daal lay mbir tey mbir xaddis bi dafay tegtale lislaam nekk ci lislaam ak doon koo xam ne génn nga ci lislaam doon ko weddi doon ab yeefar la dox seen diggante mooy bàyyi julli yaa ngi ci lislaam di julli jamono boo xamee ne bàyyi nga julli googee weddi nga julli génn nga ci lislaam yaa ngi ci kéefër yal na yàlla sàmm te aar te musal def ñu doon ay jullit waaye itam doon dëgg jullit yu sax ci jaamu yàlla te di ko wéetal jamono bu ne in uridu illa al islah mastatama tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu